ba tey mbokku taalibe yi waaye mbokku jëwriñ ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy fii si Massalikul Jinaan fas yéene leen ko toppal mbokku taalibe yi si waxtaan si bis bi nga xamante ni wala sax si àjjuma bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou borom réegu neex bi fas yéene julli see fii ñu taxawanteeg benn taalibe jëwriñ maa ngi lay fay bu baax a baax di la siyaar di kontaan lii moom wax dëgg yàlla ñun ñëpp suñu xel da say seet ndax lii dafa rëy man démb mi ngi ma fekk Touba ca màggu suñu Mbàkke Madina gi waaye tey mi ngi ma fekk fii si àjjuma yi sëñ Mountakha ji ndax lii dafa neex sëñ Mountakha gars yi dañu ko tegub xalifa mais du xalifa xalifatullaahi fil ardi ñëpp moo leen fi nekkal lii rek firnde si lii ku ko weddi xam nga lii soriwul àjjuma bii di ñëw koo yaakaar ab xalifa la nga wax ko mu ñëw fii du am lii sëñ Mountakha mooy xalifatullaahi fil ardi moo doon du ñëpp si kaw suuf loolu dafa leer bis bi leeral na ko ñoo ngi koy ñaanal nag ci barke murid yëpp ci barke murid yëpp yal na yàlla yokk fan wi guddal fanam karaamay dund yàlla na ko suñu borom feeñal sëñ Mountakha mu mel ne sëñ bi Serigne Touba liggéey gi mu liggéey noonu suñu borom dem si géej gi dem fu nekk yàlla tey moom la ko fay lii si ay sëtam mu ngi noonu suriyatan tayyibatan tujaadilu loolu ba keroog dënd bi lemu sët yu baax da koy am loolu moom du ko ñàkk moom dafa jiitu sa xaddim ba keroog ñuy noppee gis doomu aadama yi moom ñu koy beesale liggéey bi day ñëw loolu moom ñaan koo xam ne suñu borom moo ko may ba mu nangu mu doog koo wax ndax rus naa ñaan lu ko suñu borom mayu ba noppi loolu moo wax na ko ciy waxam lépp lu mu ñaan dafa fekk mu am ba noppi mu doog koo ñaan kon sët yu ku ñëw day gën a gën yu sëñ Saliou jógee kenn ku ne yaakaar na ne duñ amati xalifa gis nga ku ñëwaat nga yaakaar moo gën a kii liggéeyam moo demee noonu tànki kanam yi chaque jour da nga koy gën a gis kon ñi ngi ñaan yéen ñi ñëpp yàlla fay leen ci bisu bi amiin mu mel ne sëñ bi tey ñetti jumaay Touba jumaay Njaarim ak fii si Massalikul Jinaan soororee sol jolli sa kaw lan moo waral lii lépp yàlla may ko liggéey bu rëy bi loolu moom leer na ñëpp liggéey bu rëy bi la xam nga suñu Touba dafa doon koo xamante si ni ab liggéey lu mu laal moo gën lu mu laal jumaa yi du fii sax yeneen a ngi ñëwaat barke Serigne Moussa yeneen a ngi ñëwaat yeneen jumaa ngi ñëwaat ci kanam en tant que ndongo wax ñu tuuti si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sang bu tedd bi mbokku taalibe yi mën ko barkeeloo Cheikh Ibrahima moom waxtaan ci dayoo waaye man kooku man moom lay dund ndax gëm naa ne lépp lu ma am ci yoonu murid moom moo ma koy may waaw ndax ban ko tuddee Baabul Muridiin rek laa noppee xool keneen ku dul moom man kooku mooy sama dund waaw sëñ Mountakha mii boo ko gisee da koy dund moo tax ñëpp bëgg loolu la Cheikh Ibrahima moo amul morom kooku moom mooy daj dëpp wax dëgg yàlla ndax moo feeñal liggéey Sëñ Tuubaa ku feeñal liggéeyam rek am ponkal nga kon Cheikh Ibrahima da ko ndaw man moom lay dund lu ma am moo ma ko may incha allah. ban kàddu ngay tëjee di ko lancé waale mbokku taalibe yi waaye di ko lancé waale tamit tarixa yi. tarixa yëpp laa koy wax ñëpp a baax kenn bunu mais liggéey bu rafet moom dafa am fu ñu koy xoolee fu ñu ko miine fu ñu ko xamee bu kenn soxor mais liggéey bu rafet dafa am fu ñu ko miine fu ñu ko xamee muy fii na ñëpp ñëw ànd si lii na ñëpp ñëw foo man di bokk na nga ñëw ànd ci lii ndax lii yombul da nga ñëw ànd si lii kontaan si wanal sa mbég loolu da lay yokk rek mais du la wàññi dara asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. jëwriñ maa ngi lay nuyu ñu gis bis bi nga xamante ne tey sangalu tedd bi nga xamante ni Serigne Mountakha war a ñëw Ndakaaru nga gis tey li mu mel ban njëg-njëg ngay am. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax di Seydina Mouhamed di sant Serigne Touba bu wér di kontaan trop ci bis bi parce que tey Ndakaaru mën naa ni maanaam Ndakaaru dafa dundaat fekk Serigne Mountakha ñëw biir Dakar loolay wan ni Ndakaaru daal am na ndam te Serigne bi am na lu mu fi def waaw loolu rek lañ dekk fi mu ne nii dañoo kontaan ak Serigne Touba. tey naka nga gisee mbokku taalibe yi xaal bi nu àndal nga gis tey fii fees sa dell bi nga gisee lii deful dara si. waaw li may def bëri na lii day wan ne nag Serigne Touba maanaam liggéeyam am na tànk kii mais amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am barki borom Touba li moo lay wan ne nekkal na borom ci naaj bi nekkal na boromam ci kër gi loolu moo ko may tey ji murid di engagement bu ñu am instant murid di kenn mënu ko téye seen bopp ndaxte maanaam mbiri sëñ bi dañ ciy dem ak pas-pas dañ ciy dem ak engagement dañuy wan ni daal Serigne Touba liggéeyal na borom barki borom Touba. en tant que ndongo tey jii nga gis réew mi li fi xew si ray yu bëri yi tey jii nga gis li fi am dee yi barki démb ba dégg nañ Tiwaawan fukki xale ak benn yi ñàkk seen bakkan en tant que jeune ban message la si gis. waaw loolu yëpp dañuy delluwaat ci waxi Serigne bi rek loolu yëpp bu ñu delluwaatee si waxi Serigne bi maanaam loolu yëpp li ko causé mooy lan ndaw ñi dañoo bëgg dërëm te nangu ñëw liggéey boo gisee dee yi am ci dëkk bi yëpp ut dërëm la te nangu ñëw liggéey nañ dellu ci yàlla nangoo liggéey gëm suñu bopp
ndaw warul yàqamti li nga war a am lu ne dinga ko am barki borom Touba loolu rek indi dee bu nekk ak dëkk bu métti bi. tey lan ngeen di xaar si sëñ bi ban xutba ngeen di xaar si sëñ bi wala ban waxtaan la ñu mën xaar si sëñ bi. waaw tey maanaam ñu delloo wàññi suñu borom loolu rek la ñuy xaar si moom maanaam donte jugu si waaye dañuy xaar juste mu delloo wàññi suñu borom parce que instant yi ndaw ñi réer nañ ndaw ñi xam ni fuñ jëm ñu ngi koy ñaan Mbàkke loolu delloo wàññi suñu borom loolu rek lañ koy ñaan message boobu la ñuy xaar si moom. merci beaucoup. jërëjëf.